Boul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. andi woon liggéey bi muy liggéey addi màggal gi waaw lii nag moom andi woon nañ ko kero waaw lii nag mooy addi bi nga xam ne moo ci ñaar ko juróom-ñett murid sëñ Moussa moom sëñ Modou Moussa Mbar waaw noonu baaxoo rek buñ fa dajee muy laaj murid yi ñaar ko juróom-ñett waaw loolu nag moo daje nii moom moo nekk lii ñaari million ak fukki junni ndax ñaari million 100 waaw juróom-ñeent waaye dolli nañ ci benn muy fanweer waaw daa mu ko ci barkeelu léegi junni lii day weccal lii mooy weccal lii nag moom daa bëggoon andi ko nan ko joxee rek moo nekk moom weccal la lii ak lii noo ànd lii ak lii ñoo ànd waaw lii noo ànd waaw ñaari million ak fanweeri junni moo bàyyi ko ca mbayu bàq yam waaw dëgg la ñu joxoon waaw jal bi ba dajale ko lool Cheikh Moussa Fall fanweeri waaw sëriñ bi nag nee mi ngi lay nuyu bu baax waaw di xam naa nuyu moom mi ngi jaar ci sëriñ Assane mi nga xam ne moom la yebal mu jox nu kàddu nu di ko jottali moo sëñ Talla moom sëñ Ablaye Fall Ndar ak seen njaboot gii nu àndal ñu ñëw si turu jëwriñ jë ci sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak ñi nga xam ne ñëpp ñoom la sëñ bi teg seen kanam sëñ bi wax ni mi ngi feddali ak taalibeem mi ngi lay gën a jox boppam di la gën a jébbal njabootuk Cheikh Fall gi xam ni bëggut dara lam la waxoon rek loo bëgg rek lu mën a nekk la te dana am moom daal mi ngi taxaw fas yéene luy sa bëgg rek mu def ko waaw di la ñaanal nga yàgg lool yàlla teel nu sa fan wi teel nu sa wér gi ba bu si dara sikk barkeb Cheikh Ibrahima Fall waaw li nga bëgg si yoon wépp nga am ko li nga bëgg si njaboot gépp nga am ko waaye li njaboot gi bëgg si sëñ Muntaxa yëpp ñu am ko njaboot gépp a ngi nii Fall waaw di delluwaat rek di tuub waaw sëriñ bi nee ñu ngi gën a yeesu cant bu baax nee na li ñu weesu lépp ak cant la nee na su digganteem ak nun waaye nee na cant gu mujj gii moom nee na daanu ko biral bu baax a baax nee na yëgal nu ko bu baax ne sëñ bi ne amaat na cant gu rëy nee na loolu lépp sunu ndam la
ndax nee na liggéey bu mujj bii nee na tabaarikàlla aw na yoon lool mel ne lu mënutoon a ñàkk la te yombal nañ ko ba mu amee ko ni mu ko bëggee loolu nag alhamdulilah nee na day dolli suñu yaakaar rek di gën a dalal am xelam rek nee na di gën a soññ rek nee na di gën di nu seereel di gën di yeesal ak jaayande nee na sëriñ bi moom rek la nee na sëriñ bi amul mbokk ab taalibe bi rek la am alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin sëñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax di ñaan taxawaay bi nee na suñ borom teel ko boppam barkeb sëriñ bi ñu ngi ñaan bu baax a baax Mbàkke yàlla gën noo gàttandu ak tawféexuk sëriñ bi waaw te wérug yaram ñi jiitu si ma amoon nag kattan gu ànd ak kattan ba nu gën a mën a nekk si liggéey bi nee na di rafetlu di ko sellal rek di ko rafetal di ko sellal nee na mi ngi koy fas yéene ànd ak nun rek di gën a feddali ak laxasaay fas yéene gën koo ànd ak nun rek incha allahu Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf xool seet na guy waaw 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 nee na kilifa yi jotul la ñëw tàmbale sëriñam di waaw ñi jot a teew si yëpp ñi jotoon la teew si nee na sëriñ baa ngi leen di siyaare bu baax waaw di leen dolli cant ak ngërëm di gën a bég si ñoom bu baax a baax di gën a ñaan itam yàlla gën noo garandoog tawfeexu sëriñ Touba te ak wér nag jiitu si wa ànd ak kattan yàlla tëliwut dara mënal na sëriñ bi lu ne jërëjëf Mbacke sëriñ bi ne mi ngi ñaan loolu bu baax yàlla tëbb nu wér ak kattan amin Mbacke amin Mbacke gën noo gàttandu ak tawfeexu sëriñ bi jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke Boul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.